Monsieur le Premier des ministres, monsieur Amadou Ba, askan bu la joxe cër na nga ko delloo cëram ma di jégal ci kàddu yooyu noonu mais di fekk nga dem ba Ziguinchor nga taxaw nga ne bateau yi ñëpp xam nañ dawatuñu en raison de sécurité ñu monsieur le Premier ministre ban sécurité moo fi am Sénégal daa am guerre mais Sénégal amul guerre monsieur le ministre munoo tooñ askanu Casamance ngeen bloqué ñetti bateau yi presque 1 an parce que 6 mois je peux dire aussi 9 mois presque bateau yi dawatul nga dem ba egg Casamance nga yowutu poroxandol politique di wax naan région de sécurité moo tax ñu bloqué woon bateau yi duggee fi génn monsieur le ministre askanu Casamance